Ndiaye mi nekk Pikine doon fa liggéey bu ma moom xaaruñu état bi ci lenn man loolu la bëgg ci kii bul xaar état bi parce que état bi yow la. pourtant c'est un droit il faut ngeen xaar dara ci état. c'est la xam nga dañ ko yàgg biir wi xaaruñu état. état liggéeyam mooy loolu. il faut que l'état jàppale leen. da ngay wax ba l'état l'état je suis désolé Alassane. Alassane l'état ne fait rien en tout cas ci li ma xam te woon nañu ñëpp. fait rien pour le théâtre privé. mais xam nga booy dem di dem yàgg dégg loolu. te mosoo gis dara. doo ko fa ne ñukk nga wuti di leneen. Lamine Gueye nee na. kuy dem di dem ba xamatoo foo jëm. neel toos dellu si. wuti ji leneen. bisimilah léegi ñu ñëw ci ñi nga xam ni dañoo wàññeeku ci ñun. mu di Mandiaye di Serigne Fall nekk Ndar. ah suñu mbokk yooyu aussi ñoom it ci ARCOS lañ bokk bu ñu leen tuddul tey wax ni dañ leen di wàcceel kaamir suba ci jàkka yi jekko du sotti aussi tamit loolu il faut ñu bàyyi ci surtout Sidi Niang waaw mooy jàkka yi jekko bi rue 29 bi angle Blaise Diagne foofu la jàkk ji nekk képp koo xam ne nii 10 heures waaw 10 heures waaw boo fa ñëwee rek incha allah di ngeen ñu fa gis ñu ñëpp woote nañ yemuñu ci ñooñu rek. Sidi Niang sa xarit bi ngay wax. moom it ci la Sidi torfakal la macha allah. artiste ngi noonu Ndiaye Doos Souleymane Ndiaye aussi ma ñu Kodou Souleymane Ndiaye ñooñu ñëpp. ci ñun lañu bokkoon. donc duñ leen fàtte. duñ leen fàtte nañ leen ñaanal yàlla. te ñu continuer ñun artistes yi. gëm ni yàlla fi nekk yàlla rek kay dimbali nit. dëgg la jërëjëf la bi la dernier mot Mansour Pape ak Moustapha. rapidement ci gàttal yi d'accord Assane man sama dernier mot mooy. ARCOS yi dañ ko war a bàyyi. li ñu war a wax mooy que ñun nañu fexe suñu liggéey bi jug parce que am na ñu bokkul ARCOS. tey artistes yu mag nañu am lu ñuy def ci réew mi. li Sané wax c'est très important dafa am ay grands yoo xam ne ñoom ci suñu biir état bu ñëw ñu ànd ak président bi. président bi yëkkati jox la ñuy joxe ñun artistes yu ndaw yi ñu toog te loolu du ànd dafay rafet. yaa ngi may dégg ñun dañu war a transparent ci suñu biir di woote di jàppalante mais am na ay réunions yu bëri yoo xam ni yéen ARCOS da ngeen koy def mais ñoom duñ ko yëg te pourtant man ci ARCOS laa bokkoon kon am na yu ngeen di def te kenn du ko yëg am na artistes yi gën a xarañ nekk fii ci Sénégal ñu ràññee leen bokkuñu ci ARCOS yi. comprendre nga te pourtant ñun association des artistes comédiens du Sénégal kenn génnu ci. yéen bu nit toogee sax ñëwul war ngeen dem seeti kii lan moo tax ñëwul noonu la mag di nekkee ak ay rakkam. te ñu nag ñu yërëm. waa kay voilà et puis surtout ñun. non si non attends Assane. rakk yi dañ déggal mag ñaa ñun duñu dépassé suñuy mag. non pas yow mais de façon globale ci philosophie. même xale yu ndaw yi boo gis mag mi mag bu wàccee boppam. dama la tuuti am na lu ma koy même xale yu ndaw yi. même xale yu ndaw yi nekk nii. au diapason comme ni mu ko expliqué. nañ leen ñaanal yàlla rek mu gën a law te gën a barkeel. yàlla moo yor lépp. ku nar a siiw di nga siiw ku war a am di nga am. xale ngi toog ak ay qualité yoo xam ne boo ko jëloon yow miy mag. collaborer ak moom xëy na dina am lu mu yokk. xel puso bu réer kese la. mag mën na ko jël xale mën na ko jël kon nañu rafetal suñu diggante daal loolu moo am solo. merci beaucoup voilà Pape dernier mot rapidement. waaw mon dernier mot c'est tout simplement. siiw bu am loolu dara surtout. waaw mon dernier mot c'est tout simplement en direction à l'adresse des partenaires ou des sponsors qui injectent beaucoup dans la folklorisation du théâtre parce qu'en fait ça n'apporte rien. Alors moi je voudrais que. mais sponsor yi baat bi nga baal ma saa revient toujours mais sponsor xam nga moom day jaay jaayam état que moo war a di texte yoo xam ni. même les télévisions dans le cahier de charge ñu xamal la ni au moins yow bu dee da nga bëgg a fosa nga am benn taux boo xam ne war ko dépassé ci ñàkk professionnalisme dañ koy defee ci rédaction yi amoo droit rédaction boo xam ne amul benn professionnel bu génn sa siwal bu jàng métier bi ñun la yow ci sa programme de télévision. ba fii da nga ci war a def lu professionnel la ci des nag nga jagleel ko am poog leen. mais bu taxi yi amul le sponsor fu njaay ma gën a visible rek lay dem li ci des moom néew fi di yeddaatee que yàlla. c'est vrai il y a un problème de texte mais je pense qu'on va y arriver très bientôt. Alors je voudrais tout simplement te remercier à Jassane parce que quand même plateau bi dafa am solo. tax na nit ñi seetaan xam quand même ñun li ñuy daj ci métier bi. ak li nga xam ne mooy suñu ñaxtu. di remercier féliciter Tafa Diop mon ami. parce que tout le temps ñu ngi jokkoo quand il y a des difficultés moom mi. Quand il y a des difficultés, quand il y a crise au sein du théâtre, il m'appelle tout le temps. Lii il faut le régler. di ko gërëm di ko sant. di le féliciter dans ce que tu fais dans Bour Gueweul ak Saner. Ibrahima c'est mon jeune frère.
bon lui bon maanaam bon voilà maanaam moom Soukara Solo moom c'est Mansour Lamine pareil donc vraiment merci bien. jërëjëf Pape yow itam ku baax nga et puis maa ngi gërëm ñëpp ci disponibilité bi xam naa soppe laata Moustapha di joxe kàddu gu mujj gi te it gone yi di déglu bu baax ndax ni ñu ko waxee métier moo gis boo ci duggee dafa am ay modèle gis nga nit bu amul modèle sax du avancé da ngay gis ne métier booy dugg nga daa man que diw moo doon sama modèle mais bëgg a ñëw ak manque d'humilité doo dem. waaw man xanaa grand doole sant yàlla mais man am naa yàqin que ne mën na baax suba. man am naa yaqin boobu parce que dem nañ ba tollu état boo xamante ni tey jii bon j'en profite pour remercier le président Babacar Touré parce que dem ba ñu ne Sopé lan la ñu ne comédien la ñu ne kaay nga représenté ñu fii au niveau du conseil te télévision moom moo demee noonu maanaam ñu ni artistes yi kaay leen ki leen représenté yëpp comédien la pour man déjà am na ay yu ñu commencé di nas BSDA tey jii ñi fa nekk ñu bëri grand pape foofu la bokk ci société bu bees bi am na comédiens yu bëri yu fa bokk pour man donc am na ay yoon yu commencé di feeñ yoo xamante ni comédiens yi ñu ngi commencé di am seen cër léegi nag man li may wax rek mooy lan mooy sama morom yi sama rakk yi mbir boo ko bëggee da nga koy jàng mbir boo ko bëggee da nga koy jaamu waaye tëb bëgg xool ni diw kat Pape Faye fii la toll wala Mansour Mbaye kat fii la toll wala Lamine wala diw fii la toll te jaaroo fa mu jaar te xamoo ni moom toog na ay jours pour ut bâche bu mu théâtre ca mbedd ma pour ut oto bu mu nangam pour nangam yooyu yëpp mu xooslu ko ba tey ji nga gis ko mu nekk au sommet dafa am fu mu jaar nit day patient te dem def formation yi man daal loolu mooy li may waxee di jégalu bu fekkee wax nañ fi benn wax boo xamante ni heurté na kenn di la féliciter parce que lii nag buñ ko day am ci télé bi nag chaque fois léegi suñuy jàngoro feeñ léegi ay solution am incha allah en tout cas ñu ngi jéem ay bés bu nañu indi benn ponk rek ci société bi ni muy demee Moustapha rapidement rek ci dénkaane liggéey bon vraiment waxtaan bi dafa ànd ak dal quand même et puis varié parce que ñi ci biti ñi ci télévision ñi ci téléphone beeg ñëpp ku si nekk vraiment génn nga sa xalaat te du benn xalaat mooy defar lii ay xalaat yu bari ak ay plateau yu bari ak réunion yu bari ñoo koy defar c'est bien boo ko war nañu sant yàlla ci fii bi mu commencé ci prétexte koor gi ak prolifération sketch yi ba tax ñu mën a am plateau parce que ku nekk ngi xool waa mais qu'est-ce que ça passe xooluñu vitalité wu ñu nekk ci ginnaaw artistes yi nga xam ne dañu nekk ci Mali ak région yi vitalité bi ñu àndal ba bëgg ñoom ñëpp feeñ ci benn période bu courte mais alors que yëf yi c'est dans la durée déjà ni ñu fësee feeñ rek dafa frappé nit ñi ba nga xam ne léegi réflexion dafa war moo tax toogaay bi am duñu lu ñuy critiquer du lu ñuy yàq di remercier ñi dugg ñëpp nag ba ci muy Saneex muy kii tamit Bobs parce que da nga fi wax benn affaire bu am solo dañu mel dafa am ñoo xam ne dañuy dugg par effraction ci métier bi bëgg leen ko reprocher parce que artiste dañu ko daan wax alors que loolu c'est un faux débat man mii toog pendant 45 ans ma nekk dessinateur nekk technicien bâtiment di ci liggéey di ci am sama teranga ba dugg ci par ba yore ci sama IPRES di fay ko IPRES tel mooy ba ma dugg ci théâtre bi par effraction te kenn xataluma kenn xasuma c'est parce que dama ci am droit donc tout le monde y a droit te lii ma la wax nii boo xoolee américain lu ñuy def léegi ay catcheurs ay rappeurs ay musiciens ay boxeurs ñeneen la ñuy jël di leen boole seen film parce que dafa am li wax dafa am ñuy jaay produit ñooñu dafa fekk ne industrie la dañuy fay xaalis bu bari te balaa ñu laa jox seen xaalis même boo dee boxeur ñu dul fi dañ lay former encadré ba nga xam ne seen dërëm du réer donc loolu mu doon loo xam ne fii dañ ko war a rafetlu parce que ça apporte du sang neuf te ñu bari ñu ngay gis fii dañ ci am droit parce que lépp looy def ci télévision mu feeñ tëj ñu la ci kaso saa yu ñu xasuñu la mais c'est parce que ça va kenn moomul métier bi li ci am solo mooy former li ci am solo mooy boo duggee ci te dafa doon métier boo xam ne boo ci duggee rek tuuti rek da nga koy bëgg li ci des nag mooy nga jigéen ñi la xam ne mën nañu la former di la kii te nag nit mënul def lépp man mën naa ni ancien comédien la su ma bëggee reconvertir su ma bëggee mën naa xool ba ma bëggee doon réalisateur wala ma bëgg doon directeur artistique wala ma bëgg doon metteur en scène il faut ay métiers la yoo xam il faut ma jàngi ko waxuma ma dem ci école mais war naa topp si ñoo xam ñu ngi koy jàng ba ñu jàngal ma ABC bi sama reconversion mën a baax métier boo gis dañ koy jàng et lii c'est à saluer ñu encourager produit et puis qualité yi bon li ma la wax contenu dafay am interprétation dafa am réalisation dafa am ay qualité mooy tax nit ñi jëm kanam te mën nañ ko dañ ñaan di waxtaan rek yëpp inshallah et puis exemple bi ci gën a leer li ma la wax ni fii mooy fi ñu nekk ni ku ko moom Youssou Ndour la na chanteur planétaire gisu leen benn publicité benn avion xaw ma benn compagnie aérienne du Turkish Airlines ku ko def moom si comédien gisu leen benn film bu mu joué ñaata millions la ci am te pourtant chanteur la dañ ko dugal ci kii bi mu def ko liggéey métier la art la dafa yaatu donc li mu mën a def
ba am ci lii ñun war nañu mën a góor ba def ko bu ñu ko defee industrie culturelle liggéey ku ne di nga ci am sa ñax mais nag da ngay liggéey da ngay nangoo gëstu nangoo jàng la ji war très bien ça jërë ngeen peut jëf mener à tout Lamine ayca parce que da ngeen yaakaar ni ma dama sànni xeer te wax dëgg rek. non non au bon contraire dama bëggoon leeral suma rakk Mansour. parce que yàgg nañ jëflante macha allah dara musul xew suñu diggante doodu jàmm. xëy na dafa comprendre actuellement li ñu jël parce que boo jëlee région bu mel ni Dakar dafa am 4 départements mu am Dakar que dirige Pape Faye am Pikine nga xam ne nii kii moo fa nekk. Leyti bon Guédiawaye Tafa fële Rufisque kii moo fa nekk Oumar Sy donc ku ci am problème ci ñoom ñooñu la ngay toogal parce que ñoom les présidents sont chargés des animations des cellules donc loolu dafa am importance bokkewul le bureau national nga xam fa ñu nasee affaire yi man fa la bokk léegi je te rassure li nga wax ni jëlal rek nga këpp ko dafa am loo xam ne moom la ñu dëgmal nekk ci pour jubbanti yoo xam ne ni kii parce que àndandoo moo mel noonu day am ay rëq-rëq fii ay kii mais toujours dañuy dajalewaat njaboot bi parce que c'est nous dans nous boo meree toog wala keneen def ko yooyu dafa mel ni matt wu ñu xam rek bu ci xaw a gëmus rek nga rocc kii yooyu demeetuñu noonu fa lii laal xam ji yàlla dimbali ñu ba ñoo ngi boole xol yi pour bokkat la ñu naroon a perte comme def nañ am na toog nañ ba association plus de 10 ans mi ngi existé te benn association artistique amul benn yoon boo xam ne jéemuñu sos association bu ni mel mais nit ñi dem ba am sax 10 ans wax 3 ans sax amuñu ko kon lii daan naa sant yàlla donc daal ñuy jéggulu ci kanamu téléspectateurs yi xam naa ne yàkkam ci leen te heure bi jot na waaye ñoo ngi jéggulu ñoo fay yem ba beneen yoon jumul El Hadj Abdou Aziz Mbaye sama xarit sama ndiyaay ma koy ziar bu baax di jéggulu ci vraiment xaababal gi waaye xam nga rek ko invité ay comédiens artistes il faut que ñu am lieu bu ñu exprimer wu totalement Pape Faye maa ngi lay gërëm encore une fois ci disponibilité Mansour di rafetlu saa su ne seen liggéey ñu dem de l'autre côté on suit ñoom moom suñu commande nag fu ñu neex ñu zappé nag du ñu dëkk fenn rek voilà Lamine même bu dee télévision TFM la boo fi nekkee di waddi dama lay zappé Ndiaye jërëjëf Moustapha maa ngi lay gërëm soppee gërëm ñëpp di leen ñaanal jàmm baal xamis incha allah. Les meilleures chaînes en HD avec les récepteurs StarTrack. Les récepteurs StarTrack, vous allez